aoudu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci benn tomb jëm ba tey ci réew mi ñu bokk ñu dëgmal nag élection yi. defe naa ne léegi waxatuñu ay weer, defe naa ne ay semaine la ñuy wax, ay semaine ñu fas yéene àgg ci. yàggatul incha allahu, fan yi gàtt yi ngeen gis nit ñi tàmbali campagne bi di ñëw ci yéen di wax ak yéen, di laaj seen jàppale. man nag tey kon wax ji sunu citoyens yi laa koy jëmale, citoyens sénégalais yi nga xam ni ñoo moom seen carte. ma xamal leen ne leen moom sa carte taxul nga def ci lu la soob. danga war seet ndax lii nga ciy def sa diine ak sa conscience. sa diine mooy na nga jëf loo xam ne lii du doon sa intérêt personnel waaye intérêt général lay doon. yal na ko yàlla yërëm Abdoulaye Mbaye waxoon na ko, waykat boobee. nga seetit nag sa conscience. su dee nit ku am xel nga am conscience, maanaam loo yëg, bés boo wotee ba ca guddi ga nga mën a nelaw ba yandoor. ak bokk wër te tax ngay woteel nit. njëriñ lu teew yàlla konte sax muy njëriñ lu am njëriñ, lu tekki dara, waaye njëriñ loo xam ni mënulaa dundal weer, waru la tax ngay woteel kenn. ndigal lu jóge ci nit koo xam ni kii lim la digal jëmmi boppam dong la delluwul feneen, waru la tax ngay sànnil sa kenn sa carte. su dee dangaa xamul nag, xàmmewoo, sam njàng soriwul, jaadu na ci yow nga def la Cheikh Moussa waxoon, man ku xamul laajul ku xam, xawmaw layam. am ngay doom, am ngay sët, am ngay jarbaat, woo leen ñu leeralal la fan nga war a dugal sa carte bi bés buñ ca àggee. mu leer la ne kat yow tey ji carte wi ngay sànni, ki nga koy sànnil yaag moom juróomi at ci kanam, daanaka xaw nañoo mën a wax ne sa bakkan ci loxoom la nekk. kon nag dama leen a tànnaloon ay laaj yoo xam ne yii bés bu waay ñëwee ci seen kër wala seenum pénc ne leen jox leen ma réew mi, bu ngeen doxalee yoon di ngeen ko laaj yii ma leen di waaja jox. bu ngeen ko laajul mooy kon yéen xamuleen li ngeen di woteel tey ak li ngeen di woteel ëllëg. war ngeen koo laaj ni ko doole jii ñu lay jox, kattan bii ñu lay jox, sañ-sañ yii ñu lay jox, pouvoir bii ñu lay jox, mbaa doo ko wëlbati suñu kaw. seet kuréel bu ndaw boo xam ne lu leen neex def, lu leen neex wax, ndax seen alal ak seenu tur ak seenu daraja ak seenu pal, nga may leen loola. ñoom baadoolo bi moom bu defoon lu tuuti ñu jàpp tëj, sàcc mburu ñu tëj, sàcc milliard ñu bàyyi ñu dem. loolu war ngeen ko laaj, ndax abus de pouvoir du am, waaye ndax injustice du am. war ngeen ko laaj ni ko ñam yi bon yii di dugg ci suñu réew mi di ñu wopp, ndax dafa jaar ci avion yi wala ci bateau yi wala ci suñu frontières yi, fan la jaar ba ñëw ci réew mi ñu koy laam-laamee. ndax usines yii ñuy jiiñ loolu taxaw ngeen temm ci yabal fa ay boroom xam-xam yu ko matale, ñu gëstu ko ba xam ndax nañu koy defaree répondre na, méngoo naak norme yi nga xam ni mooy tax du jural wopp. war ngeen ko laaj jën yii ci suñu ndox mi nga xam ni kenn lekkatul coof, kenn lekkatul jën wu baax, suñu doom yi ak suñu jarbaat yi di jël bato yi di dem ci géeju jàmbur yi di wàlliyaan ñu leen di fital, di nangu seeni gaal ak di leen rey ak di leen def leneen. ndax loolu war nañ ñoo wax jën yooyu fu mu dugg. war nañ ñoo wax essence bii di jóge Sénégal, yeneen produit yi jóge Sénégal bëtt fii jëm Mali ak yeneen réew yu ñu dendal, nan la def ba gën a yomb foofa ginnaaw biñ ko yebee ci transport fayal ko. war ngeen koo laaj
lu tax ñu dend ak réew nga mën faa dem jënd fa dara ŋàbb ko indi ko Sénégal jaayaat ko am ci dara téléphone ak yu ni mel war ngeen koo laaj ka ñëw di leen laaj baatam war ngeen koo laaj lu tax waa nguur gi ñoom ku ci wopp dem faju ji bitim réew ku ci sa jabar ak say doom fopp wopp nga yóbbu leen bitim réew bàyyi fi hôpital yi war ngeen koo laaj seen doom yi lu tax du ngeen leen dugal ci école état bi privé ngeen leen di dugal fii bu ñu amee baccalauréat ngeen fexe ba ñu dem jàngi à l'étranger du ngeen leen dugal ci suñu université yi war ngeen leen a laaj lu tax du ñu naan ndoxum SONES wala SDE lu tax du ñu lekk yenn produit yi nga xam ni moom la ñuy defaree fii ci réew mi tàmbale ci ceebu Richard Toll war nga leen na laaj ne leen li tax ñuy dem ci région sangam wala dëkk sangam tabax fa loo xam ne lii amalul communauté bi yépp njëriñ pendant ce temps abri provisoire continuer di am ca même dëkk booba wala même gox booba abri provisoire mooy lii nekk ci sama yoon wi booy dem mbaar moo xam ne boo fa dugaloon mbaam xuux mu ne la duma fi fanaan war ngeen koo laaj ne ko jabaru président de la république ndax am na salaire su amee salaire ñu ne salaire bi fan lañ ko bind su fekkee ne am na salaire ñu ne waaw kon salaire boobu nan la war a toll ba mu wër cee mën waxtu wu ne ñu naan ma ngay dimbali diw ak diw su amul salaire nag moom waxaalewu ma ñu wax ñu kon li mu yor di ko dimbalee ñu naan taxawaayam wër nañ ñoo wax jabaru président ndax dafa am salaire su amee salaire ba nu mu toll su fekkee ne na mu toll xam nañ ko nan la ca mën a amees tuut def ca faccey soxlaam desal ca lu muy defee lii ñuy nettali su dee loolu itam da ngay laaj ni ko loolu ñu wax fonds politique ak caisse noire wala xale ñoo bokk xëy na ñoo nuróo ñu wax ndax nag kooka la ñëw di la laaj baatam ndax lu ñu war a mën a wàññi la ndax nag loolu moo indi pasar beeg gasar gi wër nañu loolu laaj tamit xaalis bi nga xam ni kii moom tollee ci campagne moyen état bi oto yi nga xam ni ki nga xam ni moom moo toog ci bopp réew mi dafa waroon a dem luye ji ay otoom campagne ko ngeen laaj ko ndax yow boo fi toogee da nga campagne oto yi loolu daan na am defe naa mi ngi am sax ba tey ngeen laaj ko ni ko lu tax dëkk bu tilimee salte tëli ya bon bala ñu ko jéem a gàcc defaraatal as lëf di ko balee ka nettoyer di randal ya koy tilimal ak yay encombré président de la république jóg ne jëy ñëw ca dëkk booba xanaa ña fa nekk duñu ay nit war ngeen ko laaj loolu war ngeen ko laaj ni ko ndax dañoo war a tabax ay bërëbu fowukaay bàyyi université yi ndax dañoo war a tabax ay bërëbu kowukaay fekk booba université privée yi ñu ngi leen yoral yi milliards ndax dañoo war a tabax ay bërëbu fowukaay fekk ay xale nga jël leen dugal leen ci école de formation ñu jàng ba am seeni diplôme wër leen a insérer ci fonction publique ñu ne duñ leen dugal ndax loola tabax ay jàkk ay footballukaay ak i bërekaay ak i cinéma ndax loola daa gën di priorité da nga leen laajaat tamit ne leen ndax cumul de fonction njëriñ la cim réew est-ce que ku koy def yërëm nga yow baadoola bi nga xam ne moom amut la lu mu xëy ndékkee su ma waxee cumul de fonction nag mooy masalan tey ji nga ne yow kat député nga di fay ko soldu député maire nga di fay ko soldu maire wala nga ne député nga nekk président conseil d'administration nangam wala bokkat maire nga am nga beneen poste boo yor ñaar yépp ñu cumuler la seen salaire di la jox ndax foofu yërmandee nga fa nga laaj leen ne leen ndax député yii nga xam ni ñoom ñi ci ëpp ci ñoom nelaw ak tàcc mooy seen métier ndax mérité nañu ñoom salaire boo xam ne bii mat na salaire u fonctionnaire juróomi yoon mat na ay avantage tamit yoo xam ne yi bokk na ci passeport diplomatique boo xam ne neewoon nañ fi ne joxoon nañ ko sax jabari député kooka lu yoonam ci li ñuy def ba ñu koy joxaale passeport
ndax loolu jàpp ngeen ne lu jaadu la wala lu jaaduwul la ngeen laaj ko ni ko yéen lu tax saa yu ngeen bokkee ci mbir mi di ci wax lu baax saa yu ngeen ci génnee di ko xajamal di ko bonal loolu lu jara laaj la ndax yow saa yoo nekkee ci biir yaa ngi wax lu baax di gërëmaatee di tagge bés boo génnee di wax leneen looloot ngeen laaj ko loolu lu mu tekki ngeen laaj ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi rawatina ñoom lu tax yéen bu ngeen nee da ngeen a bëgg réew mi bëgg ñu jox leen réew mi ngir ngeen defar ko am ngeen di pexe am ngeen di feem ngeen taxaw di wax ak citoyens yi jàkkaarloo kenn dong mu nekk pouvoir ngeen di campagne kenn ku ci ne jàpp njëam jëm ca lu tax bu ngeen àggee ca cëppaandaw la du ngeen tànn kenn ku ngeen yaakaar ne moo gën a jekkub toogaay jàppale ko jàkkaarloo ki ngeen di jàkkaarloo dóor ko ci suuf ñu jàll lu tax mënu leen loolu ngeen laaj ko ni ko lu tax citoyen ñu àgg ci réew moo xam ne citoyen donc day jël wërsëgam góor gi si def na ko fi barki démb am na keneen it ku ñuy wax sëñ Hamza wax nañu ni def na ko citoyen war nañoo àgg cim réew ak lii ñu wax ne moom mooy ay milliards ñuy tugg citoyen dëgg la mën na koo def geste bu noble la waaye bu fekkoon ne dañoo doxal yoon citoyen warta jóg di jël ci alali boppam di ko def lu état waroon a def citoyen waru ko def su fekkoon dañu ne lii kat du lu état mën waaye lii nga xam ni moom la ñuy wax état mën na ko machine u dialyse dëkk bu ne la mu tuuti waroon naa am benn machine u dialyse ci dëkk booba li tax capital régional yi nga xam ni mel na la Louga Ndar Kaolack Touba ak dëkk yu mag yooyu lu tax ba tey ñoom waruñoo mën a am benn rajo machine radiothérapie gën gaa cher 2 milliards de francs installation baak formation yaag yépp 2 milliards lu tax du ko am lu tax dëkk yooyu duñ ko am te lu war a mën a nekk la ndax ñu ngi tudd ay milliards yu ñu gisul lu tax ñu ni nga laajaat ko ne ko bourse familiale dañoo wax ne 250 000 cible la maanaam 250 000 foyers mooy 250 000 famille waaw 250 000 famille yooyu bu fekkee ne famille sénégalaise yi ma xam 15 personnes ñooy nekk ca famille ba kon près de 4 millions maanaam 4 millions sénégalais yu wóor cëng ne ñoom ndóol nañu ndottooral ba àgg ci ñu wër leen a dimbali ndax miskin mooy àgg ci tàllal loxoom kon ñeent daanu na nga ne kon fuqaraa yi ñaata lañu faqir mooy ki nga xam ni moom dara matul te am nay kersay laaj boo indee 5 millions taf ca kon kay da nga naan 5 millions ci fukki millions ak ñeent kon ñëpp dañoo ndóol loolu kañ nañ ko wax nga ne kon 250 000 francs 250 000 foyer nga wax foyer bu nekk 100 000 francs moom mooy objectif bi loolu 25 milliards la 25 milliards kay xanaa war naa mën a créer emploi yoo xam ne buñ ci jëlee ñooñu xanaa danañu mën a génn ci ndóol googu ñu nekkoon ba dootuñu soxla ku leen dimbali wala ñuy tàllal seen loxo mbir mi may wax du ay léeb du ay lippoon nañ ci waxtaan moo gën ñuy seetaan suñu réew mi muy batatu jëm fu ñu xamut lii may laaj aayul jëmewu ma ko kenn dama bëgg ñun ñëpp ñu ànd yeewu am na leneen lu des te dana ñëw asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu